وصحبه في الحال والمآل صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكون باسط النعيم وآله. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateur ak internet yu Aynu Nahim kon ñu ngi dikkaat ak yéen rek ci rubrique bi ñuy wax fi ak ziar di jotaay boo xam ne des na fi waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm ci ziar waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci li nga xam ne moom mooy daayira Aynu Nahim tey nag ñu dalal Serigne Cheikh Mbow nekk membre ci commission culturelle Serigne Cheikh Mbow ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Modou ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp di sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. jërëjëf sëñ Cheikh Mbow si nuyoo yu am solo yi tey boo ñu doon wax si commission culturelle daayira Aynu Nahim ni nga xam ne noonu la bindoo lan nga ñu si mën a wax. waaw sëñ Modou xam nga commission culturelle Aynu Nahim moom daanaka moo yor daara ji mun nañ ne si gàttal. ndax képp koo xamante ne masalan dangaa ñëw si daara ji te maanaam mënoo liir. commission culturelle ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay taxaw ba nga mën liir ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñooy jàngale alquran di jàngale itam téere sëriñ bi ci biir daara ji nga xamante ne daara Aynu Nahim yemul si doon daayira rek waaye ci biir daara bi nag daa am li nga xamante ne moom mooy daara nga xam ne foofu la ñuy jàngalee nga xam ne lépp lu waaye bëgg a xam rek si diineem bu ñëwee si daayira bi kat dinañ ko jàngal nga xam ne daayira bi dañuy jàngale ñaari yoon si góor yàlla ak ñaari yoon si soxna yi nga xamante ne lépp li ñuy jàngee nga xam daara ji moom moo koy jënd jox leen ko muy téere ak lépp nga xamante tamit lépp jàng mi tamit lépp gratuite la te ki nga xam ne nag mag la ci daara ji te bi muy ñëw ferul ijji moom lan mooy taxaw nan lay jàngee moom waaw moom bu ñëwee tamit dinañ am yuñ ko booleel ñoo xamante ne ñoom ñoo koy taxaw ngir jàngal ko bu mu mën liir su fekkee ne tamit amul jot am na ñoo xam tamit ñoo ko mën a taxaw ci ginnaaw bi ngir tamit jàngal ko mbooleem téere xam-xam yi ak alxuraan gi. tey masalan képp koo xam ne daa ñëw si daara ji jàng na ba wàcc bi muy ñëw bëgg a bokk waaye bi mu ñëwee am na téere xam-xam yoo xam ne daanaka motagul si moom mu bu ko mottaliko si biir daara ji kooku nan lay def. waaw kooku moom bu ñëwee nga xamante ne day dégganteeg ñi nga xamante ne ñooy waa commission culturelle ñoom lañ koy booleel. buñ ko booleeg ñoom tamit nag bu boobaa waa commission culturelle ñoom dinañ ko mën a taxaw. nga xamante ne dinañ ko jàppal bés yoo xamante ne moom lay ñëw di jàngi. waaye moom daara ji suñu borom defal na leen tawfeex koo xamante ne képp koo xamante ne ñëw na fi rek téere xam-xam bu la mënti jaaxal rek boo ñëwee incha allahu taala dinañ la ko jàngal. tey sëñ Cheikh Mbow boo ñu doon baaxee dara si ab ziar en tant que membre commission culturelle lan lay doon. waaw jërëjëf sëñ Modou laaj boobu noonu moom ngir tontu ko daanaka war nañ ko mën a jëlee ci xasida bu mel ni Matlabul Fawzayni nga xamante ne foofu sëriñ bi mi ngi fay wax ne wa kullu man képp koo xamante ne liggéeyal nga ma baa nga ziar si ma rek sëriñ bi di la ñaanal ngir suñu borom defal la li nga xam ne mooy nga mucc waaye tamit mu lay ñaanal ngir yàlla defal la li nga xam te kat moom mooy njéggalu bàkkaar waaye tamit mu wax ne wa kullu man xadamani aw maala mu wax ne kat képp koo xamante ne maanaam bëgg nga ma mbaa nga jéng rek jëm si man sëriñ bi di la ñaanal ngir suñu borom defal la li nga xam ne moom mooy jub te jub mbooy li nga xamante ne moom mooy siraatal mustaqim waaye tam mu ñaanal li nga xamante ne moom mooy alal nga xamante ne ñaari bayt yooyu rek daanaka day wane si lenn loo xamante ne sëriñ bi ñaan na ko si koo xamante ne daa jug jeng si moom daa jug ngir ziar si ko ñaanal ko li nga xamante ne itam moom mooy njéggalu bàkkaar kon mun nañ am rafet njott ne si ziar bi ñu jëm sëriñ bi ñaan na si tawfiix yu am solo jërëjëf sëñ Cheikh Mbow si kàddu yu am solo yi comme ni nga ko leeralee rek ziar moom nekk na loo xam ne lu am solo la te murid bi da ko war di bàyyi xel ndax ko képp koo xam ne ziyaare ji na sëriñam lii lépp mi ngi ko siy xaar njéggal mucc yërmande te loolu rek jar na dem fii ba Touba ziyaare ji ki nga xam ne kat mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon jërëjëf sëñ Cheikh Mbow si teewaay bu am solo bi kon ñu leen di jox dig daje si beneen rubrique war si ànd ak Serigne Fallou Seye jërë ngeen jëf. salli bi taslimin ala ayni naim wa sayyidil kawni basit an naim